bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi noo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di leen baalu xàq ci weeru màgg wi nu tàbbi di weeru Ramadan te ñaan yàlla boole ni nangul te jéggal nu te mënu taw feexul nu màng weer wi na mu ko bëggee te mu nangul ni lépp ci ak mbaaxam. nu bëgg a ñëw ak yéen nag ci xadis yi nga xam ne at yi tegaloo yëpp rek daanañ ko ànd mooy bis bu ne ñu jël rek ab xadis ci axadis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firi ko leeral ko ndax man cee jànge man cee jariñoo. lu bëgg a ñëw ak yéen nag ci xadis yooyu nga xam ne noonu lañ ko daa defee tàmbali ci bis bu njëkk bi ba weer yu mat bis bu ne rek ab xadis ñëw bu soobee yàlla. at mee nag weesu moom dañoo jëloon rek téereb Riyaadu Saalihiin tàmbali woon baabul xawf teg ci baabul rajaa teg ci baabul jam baynal xawfi war rajaa ñu bëgg sësale nag bunt ba ci sës rek muy baabu fadlil bukaa. dañoo bëgg nag bunt bu ne buñ ci jëlee ñaari xadiis wala ñett rek daal di jàll ci beneen bunt ndax bunt bu mu indi rek xadiis yi dañuy xaw a nuroo moo tax xadiis yi daanaka ñooy bokk maanaa moo tax kon lu bëgg a jël rek bunt bu ne buñ ci jëlee ñaari xadiis wala ñett jàll ca beneen bunt. ci kaw loolu bunt bu ne dañuy xool xadiis yi ci gën a mat a jàpp nu indi ko door a jàll ci beneen bunt kon. di ñaan ci barkeb sëriñ bi yàlla def ko muy njariñ rek loo xam ne ñun ñëpp danañ ci bokk njariñoo te yàlla defal nu ak dégg gu topp. kon xadis bu njëkk bi moom dañuy njëkk ci bunt bi rek baabu fadlil bukaa. lii mooy buntu ngëneelal jooy min xasiyatillaahi ngir ragal yàlla wa shawxan ak sopp ilayhi jëm ci moom. bunt boobu da cee bëgg a jàngale ngëneelal jooy ngir ragal yàlla ak bëgg yàlla loolu nag lu am solo la. day njëkk alxuraan ji qaala allahu taala wa yaxiruuna danañu rot lil asxaan ñel daa ji sikkin ya yabkoon mbir moom danañu jooy wa yaziduhum te mu leen di dolli xushuan ak ragal yàlla. laaye boobu mu ngi suratul isra suñ borom day nettali aw nit leen tàgg ne fekk na nit ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo amoon xam-xam ca njëkk lislaam ci jamono yu njëkk ya jàngoon téere yu njëkk ya. ñooñu nee na bu ñu déggee alxuraan rek dañu daal di xam ne lii wax yàlla ñu tiit tàmbalee daanu di rot di sujjóot di jooy jooy yu metti. bu ko defee nag alxuraan ji ñu dégg da leen di dolli ak ragal yàlla. kon foofu rek mu nga indi rek ngëneelal jooy ngir waaroo ci alxuraan ak waaroo ci ragal yàlla. wa qaala taala afa min haada al hadis ndax ngir bi la nettali taajabuuna ngeen yéemu wa tadxakuuna te ngeen di ree wala tabkoon te du ngeen jooy. loolu mu ngi surat najm suñu borom day wax di yedd yéefar yi ne leen yéen daal alxuraan ji nga xam ne moom li mu ragloo laaye ni mu mettee ak na mu tiitlee bàyyi ko ci yàlla ngeen di ko dégg war a jooy defu leen ko di reetaan ak saboote. danga ne kon alxuraan moom nit ki saa yu ko dégloo rek da koy fàttali yàlla mu tiit ngir màggu yàlla tàmbalee jooy ngir ragal yàlla. ñaari laay yooyu rek la indi foofu daal di tàmbali xadiis yi. xadiis bu njëkk bi mooy
wa an ibni Mas'ud radiyallahu anhu qaala wax na lii ñeel ma annabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma iqra jàngal xale ci man alquran qultu ma ne ko yaa rasulallah yow yonente bi yàlla bi aqraw danaa jàng alayka ci yow wa alayka te ci yow unzila la wàccee alquran xaala mu ne inni naka man uhibbu dama bëgg an asmaahu ci ma dégge ko min xayri ci ku dul man fa qara'tu dama jàng alaykum suratu nisaa yi xataa jitu ba ma àgg ila hadihi l aaya jëm ci bila laaya te mooy fa kayfa naka la ida jinaa nim dikke nañu min kulli ummatin ci bépp xeet bi shahidin ci aji seede wa jinaa tañu dikke bi ko ci yow shahidan nga aji seede ala haulaay ci ñii xaala mu ne xasbuka doy na la alaana léegi faltafattu te ma geestu ilayhi jëm ci moom fa ida aynaahu amut lu may ñaari bëtam tadrifaan danañu sotti ko ay ronkoñ hadis boobu muttafaqun alayhi la Abdullah ibni Mas'ud saxaaba bu màgg la woon yàlla ko yàlla dollee gërëm moom moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dama waxoon ne ma jàngal ma alxuraan ma dégg jàngal dara ci alxuraan may dégg mu ne ko yow yonente bi yàlla bi naka laa lay jàngale alxuraan te ci yow mii la yàlla wàcc alxuraan loolu da koy laaj rek ngir yéemu ne yonente bi ne ko man kat dama ko bëgg a dégg ci ku dul man dama bëgg nga jàng dama bëgg a déglu alxuraan ci keneen Abdullah ibn Mas'ud ne ma tàmbalee jàng suratu nisaa ba àgg ci laay bii fa kayfa ida jinaa min kulli ummatin bi shahid wa jinaa bika ala haulaai shahida loolu mooy laayam ñeent fukk ak benn ci suratu nisaa suñu borom di wax ne nit ñi bu ëllëgee nañuy def bu yàlla indee xeet yépp indi nag indi yonente ba nga xam ne moom la yónni woon ci xeet ya xam nga suñu borom yonente yu baree lay yónni ci xeet yu bokkut léegi nag day indi xeet yépp xeet bu ne mu indi yonente ba nga xam ne moom la yónni woon ca ñoom bu ko defee muy laaj yonente bi ndax ñii jottali woon ngeen la ma leen yónni woon ca ñoom yonente bu nekk nag daal di tontu ne suñu borom la nga nu digaloon kat nu jottali ko xeet yi jottal nañ leen ko ñoom ñoo gàntu rek wa jinaa bika alaa haa'ulaa'i shahiida daal di Muhammad yow nag nu indi la yow mii nga war a seere sa xeet wii mais ne loolu nag na mu tiitloo ak na mu jàqloo mu tiis ci yonente bi ak na yonente bi mel nag ku janloo ak moom di jàkkaarloo moom Abdullah ibn Mas'ud nee na mu ne ma doy na yemal foofu ma geesu rek gis ne ay bëtam ma ngay sottiku ay ronkoñ mu tàmbalee jooy moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koy indi rek day indi xadis boobu rek ngir wane ne jooy ngir ragal yàlla ak mbiri àllaaxira la tiislu ak jooy ngir diglu alxuraan lu ama am solo la